asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki réew mi miin ngeen ma ci yenn social yi may def ci wàllu nit ku yàlla def yaramum sutante waaye bii gis ngeen ko sunu rakk la sunu doom la sunu jarbaat la def na bac ba pare ba inscrire war a dem jàngi université far yàlla dab ko ci ndogal bi accident dal ko mu tëdd fii mu tëdd xam nañuy def dañuy ànd moom ñu interroger ko déglu ko mu wax ñu dëggantaan moom lan la bëgg ak lan la bëgg ñu jàppale ko ci nañu ànd bi di woo nag ñi nga xam ñooy jàmbaar yi nga xamante ni ñooy jàppale jaami yàlla yi dañ ko déglu moom mu wax ñi yaakaaram dem ci ñoom ngir ñu jàppale ko ci tëraay bi ndax tëraay bi yàgg na nañ ànd dem déglu ji ko. sëñ na nga def. maa ngi fi rek. lan moo lay metti. sama loos bi day metti waaw. lan nga bëgg ñu dimbali la ci. waaw man daal mos a yoon ku may jàppale ku ne daal moom nga jël ma génne ma Sénégal gi waaw boo mu ne yóbbu Europe nga yóbbu ma Europe boo mu ne yóbbu Maroc wala Tunisie nga yóbbu ma faj parce que instant bi mu toll nii sonn naa trop parce que tëdd bi dafa yàgg instant boo xoolee maa ngi ci 11 mois parce que defe naa ki accident bi le 7 février la woon bay sant bi léegi le 7 février ñëwaat nga bëgg a dugg ci at fi mu toll nii dafa xaw a yàgg ci xale loolu dafa métti fi mu toll nii. yow ban classe nga doon def. man def naa ba am bac. am naa bac waaw. dem naa ba inscrire université ba pare. 2 jours moom a dese woon ma dem jàngi affaire bi arrivé ma. lan moo la arrivé. accident bi arrivé ma. nan la accident bi demee. accident bi daal mag sama rakk ñoo àndoon. waaw duñ kii di jàgg pneu bi xaw a manqué air ñu ci doole tuuti léegi daal si yàgg pneu arrière bi daal di toj léegi bu mu tojee nag léegi moom nag dafa tiit. mu daal daw génn mu dawee génn daa fekk daa freiné oto bi léegi nag oto bi daal di këpp. oto bi daanu. oto bi daanu sama côté waaw. ban hôpital moo lay traité. man instant yii toll nii Thiès laa fa jox hôpital régional waaw mais ñoom dañ maa teel a génne nag. yaa teel a génne. waaw parce que. bu ma amee accident bi le 7 le 23 ñoom génne nañ ma. le 7 nga fa dem ñu génne la le 23. le 23 ñu génne ma ba léegi nii. yaa ngi fiy tëdd. maa ngi fiy tëdd nii dara doxul dara. ngay sàkku ndimbal jàmbaar yi nga fi nekk ci réew mi pour ñu jàppale la. waaw di woo ñëpp di woo ñoom Abdou Aziz Ndiaye. di woo. ñoom Abdou Aziz Ndiaye. Diop si ñoom ñëpp. di woo Ngalgo Abdoulaye Ndiaye. di woo Abdoulaye Ndiaye Ngalgo. di woo Diagne si ñoom ñëpp. maa ngi woo autorité yëpp daal. di woo xalif général sëñ Mbaye si Mansour. di woo sëñ Mbaye si Abdou. sama sëriñ. maa ngi koy woo. ñëpp ñu wàllu si ma waaw. merci. xale bi sa lan la. xale bi sama doom la. léegi lan nga ci bëgg dégg nga xale bi li mu wax. dégg nga autorité yi mu woo ñaan leen dimbal ngir ñu jàppale ko yow lan nga ci. waaw man de maa ngi bëgg ñëpp rek ñëw jàpp ci ku ci mën a jàpp te yàlla tax rek nga ñëw jàpp ci ñëpp nag Abdou Aziz Ndiaye ñoom ñoo ñu wax ak Diop si ak Ngalngu ak Diagne si ñëpp ñoo ngi leen di woo wax dëgg yàlla jaax na leen lool fii daal moom wax dëgg yàlla kun dimbali daal nu jël soxla nañ ko lool. waaw ñoo ngi woo xalifa général de Tidiane benn ñoo ngi koy woo parce que ñun fii la suñu xam-xam yam ñoo ngi ñaan ñëpp ñu ñëw jàpp si daal dimbali ñu ci ndax xale bi daal moo nekk suñu yaakaar ginnaaw yàlla moom lañ yaakaaran fépp moo fa doon taxawu moom bu taxawee ñun ñëpp fi la dañoo taxaw ñoo ngi ci ñaan ñëpp nag di sant ñëpp. lan moo waral jooy sëñ bi. xol bu jeex la rek xol bu jeex tiim lu mel nii te mënoo ci dara wax dëgg yàlla doy na naqar doy metti na lool tiim lu mel nii te mënoo ci dara metti na lool lu mat fukki weer mu tëdd ko fii mënuñu ci dara heure bii démb ñoo ngi hôpital Thiès ñu génne ko loolu metti na lool te fi ñun suñu doole fii la yem
ñoo ngi woo ñëpp nag. góor gi maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar. lan ngay wax ci xale bi. xale bi suma jarbaat la ñoo ngi ñaan responsable yi nga xam ñoo nekk Tivaouane yëpp te ñu bëgg leen di Ablaye Ndiaye Ngalgou di Diop si ku fi responsable te ñu bëgg leen rek ñoo ngi ñaan sunu jarbaat bi nga jàppale ñu si dimbali ñu si ndax lu ñu amoon yëpp jeex na lu ñu amoon yëpp def nañu ko si loolu rek laa si amoon la may wax ak ñoom. jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen mu ngi noonu maa ngi woo képp koo xamante nii rek jàmbaar nga di ñaan yàlla fa mbir mi daan jaar yàlla di ko saafara yàlla na ko fa yàlla jaarale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi woo bépp autorité bi nga xamante ni dégg ngeen xale bi personnellement moo leen tuddal seen bopp. Abdou Aziz Ala Ndiaye xale bi la tuddal boppam Abdoulaye Ndiaye Ngalgou xale bi la tuddal boppam Diagne si Mbeng xale bi la tuddal boppam Demba Diop si le maire xale bi la tuddal boppam di woo la xalif général des Tidiane di woo nag ki nga xam nee na mooy Serigne Mbaye Abdou sëriñam nee na ginnaaw yàlla ak yonent bi yéen la ci yaakaar ñu ngi leen di ñaan lillahi wa rasulihi ngeen jàpp ci yàlla defal ñu ci ndam fanu daan jaar alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV jërë ngeen